2026. Baye Ndiaye et son label Albourakh Events décrochent le jackpot, le combat royal. Modou Lo, roi des arènes, roc des Parcelles Assainies, war a jàkkaarloo ak Sa Thiès, le fils de Double Less, un choc de géants, le choc des indépendances, le 5 avril 2026. combat bu rëy. salaamaaleykum waa àddina salaamaaleykum waa Sénégal suñu mbokk yi nga xamante ne yéen a suivre Albourakh TV tey nag dama ànd rek sama frère sama père muy Modou Anta bu Gaston Production tey moom laa àndal ñu fas yéene am ak li nga xamante ne mooy waxtaan bi grand champion nag tey moom lañ ñëw seet si doomu Yoff bi nee naa la bu jugee Yoff gépp bu jug Poutine tey moom lañ ñëw seet si dañ koy bàyyi ak mu nuyoo ko ami internet yi nga xamante ne ñoo baaxoo Albourakh TV tournage nag métti na lool dund naa ci ay xat-xat jafe-jafe waaye yàlla baax na. acca Poutine ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Fatima di nuyu Modou Anta di nuyu seen caméraman bi di nuyu waa Albourakh ak waa Gaston n'est-ce pas xam nga di nuyu waa Sénégal yëpp di nuyu waa Yoff surtout waa Yoff kii nga xamante ne fii laa dëkk su ma amee Yoff maam su ma ñàkkee Yoff maam maa ngi leen nuyu bu baax nga roog am Yoff bi aw ma seen fay xam nga Mboro xam nga Thiaroye xam nga Ndar Gendar am bàyyi ñu fenn fépp foo xamante ne sunu mbokk mu ngi fa rek ñu leen nuyu bu baax xam nga di nuyu sunu xalifa Mouhamadou Lamine bu baax xam nga ak Badji bi suma papa maa ngi bégg bu baax ak Mambay Laay xam nga ñoom ala xam nga Omar Mbeng xam nga Seydina Isa bàyyi ñu kenn képp koo xamante ne mu ngi bégg Caatu Yoff rek ñu leen nuyu bu baax baax di la siyaar. Caatu Yoff ginnaaw gi nuyoo waa àddina nuyu waa Sénégal nuyu suñu mbokku internet yi nga xamante ne ñoo ñuy suivre Caatu Yoff bala ñoo ñëw ci 1er février bi lañ mujjee parce que da nga amaat beneen contrat boo xamante ne ci NMA la nga jógee ci 1er février ci guddi gi nga daal di jël vol daal di dem xeexi ji bëggoon nañ nga ñëwuñu ci loolu contrat bi bien avant la wala ñaari contrat yi nga jëlandoo. non si ñaari contrat yi laa jëlandoo même semaine su ma juumul laa jëlandoo ñaari contrat yi quoi mais nag bii laa doon entraînement ma bële moo tax bi ma dee ma feebal si trop mais ñaari contrat yi laa jëlandoo quoi. Poutine dañuy ñëwaat ci xeex bi nga xam ne xeex nga ko fee ca Japon buñ doon ñëwalaatal ci xeex bi tey lan nga jàpp ne tey moo indi kaaw bi nga xamante ne am nga ko. waaw kaaw bi xeex bi sama xeex bi gars yi ñu naan dama yàkkamti mais xam nga MMA moom da ngay xool sa adversaire nu mu nekkee si coono rek nga teg ko. comprendre mais foofu suñu garde moo baaxul problème garde la am quoi moo tax waaj doon ñu ku boo xamante ne xam nga dalu suñu kanam suñu los daal moo tax ñu kaaw noonu comprendre mais loolu yëpp après lu ñuy liggéeyal la. tey buñ doon ñëw laaj ci xeex bi nu mu demee bi mooy sa premier MMA wala. non du woon MMA li king boxing la woon quoi man bi may jóge fi dañ ne ma king boxing bi léegi dañ ko tra changé quoi am na daaneel am na kor mais bële amul kor comprendre amul def dara amul daan mooy seen différence. waaw loolu mooy différence amul daaneel amul def dara quoi weex la dóor ba nga bàyyi rek ak weex dóor ba nga bàyyi moo fa am quoi. waaw ki ma doon bëreel su ma juumul moo ma gën a fort quoi parce que ku dee 69 combats xaw ma loolu la ma wax moom moo ma ko wax si gémmi na ma dégg mais def na 69 combats kickboxing man benn combat laa def kickboxing c'est normal quoi ma ñëw mu baatal ma noonu mën naa gën a ñaaw quoi waaw mais. ñu bari dañ jàpp ne tey kii di Caatu Yoff tey noppalawul dafa jóge ci combat bi rek daal di jël vol daal di dem ñu bari jàpp nañ ne tey comme ni nga ko waxee xeex bi tegoo ko ci yoon da nga ñëw jàpp ne sa adversaire yaa ko man ñu bari jàpp nañ ne tey Caatu Yoff mi doon kaawa tey moom lañ kaaw gis nañ ñu bari dañu reprendre vidéo yi di kaañoon ki doon kaaw moom lañ kaaw. waaw mais xam nga tey làmb ji dëgg yàlla su doon loo xamante ne mën naa siy génnaat du ma dem dëgg yàlla parce que xam nga. su doon loo xam ne. mën naa siy génnaat du ma dem quoi. parce que bi nga bëree ba pare coono gi ne sama yaram dëgg yàlla ba suba gi booy ma toogal maa ngi laan billahi wallahi ma sañoon du ma dem quoi mais xam nga rek contrat la heure bi jot na délai bi jot na sama vol léegi mu jot moo tax ma ne xam nga ki te dem quoi mais coono laa fa dund dëgg yàlla ñi ma fa coono mooy xam nga stress xam nga coono manque de récupération lekk yi bi tamit noonu xam nga diggante bi nga def semaine même pas semaine perdre 5 kilos xaw ma 5 kilos waa parce que maa ngi woon 119 bi ma demee fa 114 kilos la bi jour mu waree xeex maa ngi 114 bi may jógee fii 119 laa nekk comprendre ak voyage bi coono voyage bi Japon dafa sori. waaw 2 heures de temps nga def si àll bi gën doon nelaw xam nga doon ne si condition yu baax loolu rek mais prochain combat incha allah am nañu yaakaar suñuy bëriwaat foofu dinañ fa def un mois pour préparer ko quoi. yow mi daan kaawoo tey ñi kaawoo la biñ la kaawoo loo yëg. waaw man dëgg yàlla bu dee ba nga déggee biñ ma kaawoo yëguma dara man xam nga kañ laa yëg ni man mii maa ngi nekkaat ni en forme nii bi ma tegee siège bi ma dugalee ba stade bi teg ma siège bi laa xam ne man mii kat maa nekk nii barki bàyyi laay xaw ma sa fan laa ne. biñ la kaaw xam nga foofu de. billaay xaw ma sa fan laa ne. yëgu ma ni sax maa ngi woon see stade boobu. non fàtte naa combat bi boo ànd bi ma dóoree. fàtte naa sax nelaw naa bu yàgg. billaahi non man bokk
yëguma dara si man bi ma yeb si bàllankaar di ma génn di ma yeb si dugg si biir vestiaire yi yëguma man xam nga kañ laa yëg bi ma toogee si kaw séeréer ñu may teggee sama gars yi saa yoo yëg naa quoi. boobu waaw mooy loolu. am na solo nga doon bëre ci le 1er février bi doon daje ki nga xamante ne. avant loolu gis nañ bi nga bëree Fils de Balla ba pare nga band sa loxo dem xeex loolu aussi tamit du ay risque. waaw mu ngi nii ba léegi mu ngi nii moo neew nii ba léegi nii quoi xam nga nekkul ay risque. amoon blessure. dama am blessure quoi mais taxul ñu daan ma blessure bi man fàtte naa blessure parce que sama loxo normal la ram doole. blessure bi fan nga ko jël. sama combat Fils de Balla laa ko jëlee. combat Fils de Balla. si laa ko jëlee waaw. nga ñëwoon ci sa combat ak Fils de Balla bari woon na coow bari woon na polémique xas-xasloo bi bari woon na ci seen face to face mu mel ni dafa am benn haine boo xam ñu bari dañ jàppoon dafa am haine bu amoon ci Fils de Balla ak Thiatou Yoff ngeen bëree yàlla may la ci li nga xam mooy ndam mais gis nañ ni chaque jour da nga amoon gëm-gëm bi Fils de Balla maa la mën Fils de Balla boo taxee bëree maa la mën boo taxee xeex maa la mën lan la woon loolu. waaw avant tout damay nuyu Fils de Balla di nuyu ay famem soxnaam xam nga ak yaayam bu baax a baax ak ay kii mbokkam yëpp maa ngi leen di bëgg bu baax xam nga ñëw compté tamit maa ngi leen di bëgg bu baax ñoom papi umu nga xam nga ak Fallou bu amee ay dara xam nga yéen ñëpp maa ngi leen di bëgg bu baax xam nga lamb joo xam ne bu ñu waroon jaay la maax moom te jaay nañ ko dëgg yàlla boo gisee coow lu ñu am tey ji lamb ji moo ñu ko may def naa 21 combat lamb ji am coow bi passé ne aw ma ko woon sama combat yi mujj quoi moo tax tey fi mu yóbbu bëri na waaw moo tax ma waajee ko noonu quoi xam nga dëgg yàlla sama booy tamit bàyyi ñu si benn yoon booy yet kon TikTok bi xam nga di gën a neexal ba lamb ji àgg fi mu war a àgg benn instant gannaaw combat bi doo ko sa dégg spécial bi ngay dégg Fils de Balla Thiatou Yoff ngay dégg parce que loolu ñoo ko jaay moo tax loolu am quoi waaw mais yàlla si trois machine xam nga dafa machine ndam la seddu guy waaw comme ni ma ko waxee woon sama ngëm-ngëm ni ma waxee sama ngëm-ngëm noonu la demee ma ne ko maa la man booba taxawee ma dumbala ba nga daanu loolu laa seexee yow waaw loolu laa ko doon wax quoi mais loolu yëpp su àndoo yàlla la waaw suñuy sant yàlla bu baax kay. ngeen bëree mën nga ñu ci ñëwal yéen ñaar ni ngeen bëree yaag Fils de Balla. waaw Fils de Balla dañoo bëre comprendre nga foofu maa boobu dëggal sa bopp rek moo fa ne. benn saa mu ngi téye sama loxo yi xam nga di ngëb xool ba xam man su xàccee damay ñëw wala damay daw quoi mais bu xàccee dama koy sama kanam gi taxaw fi ma taxaw quoi loolu tamit gën na kaa déconcentré la quoi. parce que su ma doon benn affaire saa yi mébee rek damay daw taxaw fële mais man mooy loolu man lépp lu ñëw dama koy gis quoi taxaw dëggal sama bopp xam nga après si la ñu jàppante yàlla def ma kor xam nga ma foofu mënu rëcc fa gars yi ñu ngi naan yaakaar ne moom dafa doon génn mais fi ma ko téye mënul génn waaw bu doon génn soit day jaaxaan quoi ak fi ma ko téye moo baax après si laa ko pompé ay coup yàlla def mu wàcc quoi kaw. moom ban erreur la def ci combat Fils de Balla. Fils de Balla lan la war a bëree ak yow lu bokkut ak lii loo xam ne di ngeen bëree te xeex du am. waaw xam nga tey làmb ji ñoom ñu bëri pour ñoom sama erreur. benn erreur laa mooy damay mer si làmb. ñu bëri pour ñoom problème boobu la am si làmb quoi xam nga tey dama bëree Thiatou Yarakh mu daan ma gars yi yaakaar ne man problème boobu la am. taxaw nit boo waree daanu mënoo wax a wax waroo daanu loolu moom daal sama diggante Thiatou Yarakh du xol bu bon du ranking dara damaa war a daanu suba ma daanu mais ñoom point faible fi ñu yaakaar mooy point faible foofu du point faible bi moom loolu la quoi moom dafa ma tasee xam 100% te joxuma cër bi nga xam te ne moom laa moom comprendre moom Fils de Balla waaw joxuma woon cër parce que xam nga beneen saa mooy minimiser xam nga ay gi daal kii dafa ndaw gars yi mi naan ba xam kii mën naa daan Fils de Balla ni mu toll nii ni mu sewee nii comprendre amul doole kërëb kon dafa am loo bëre waale ak moom non non nag kii daa feebar yooyu doon kii day lekk kewax kenn xamul dégg naa ko si yaa ko njëkk a tooñ nag sa bët géwal moo njëkk a bàkk ni Fils de Balla yaay Tika Lawbe moom tam mu fental la waaw yaa njëkk a tooñ de mais xam nga tey Tika Lawbe mooy koo xamante ne loo wax mu delloo la comprendre nga moom mooy waaw moo tax gars yi créé ko loolu quoi mais néew ñu ko ay pata comprendre nga yooyu noonu moom kay moo créé lekk di kew weex dara am na lu tontu lu mu ko bëggoon tontu sax mais comme respect comme respect day am